comme sama gars yi bienvenue daleen ak jàmm seen bi di Galsen High Tech mbégte contentement la ñu am saa su ne di ànd ak yéen sama gars yi ñu ngi jéglu bu baax a baax si li nga xamante ni mooy raar bi xaw nañoo raar lool si seen bi dañoo def ay vidéo waaye du dara yi tey jamono ji rek moo ñuy xawoon tënk comme li ñuy wax rek jàmm rek mooy umpante sama gars yi tey nag si biir vidéo bi dañ leen bëgg a wan ay option yoo xam ne wala ay astuces yoo xamante ni WhatsApp def nañ ko seen dernière mise à jour yu bees yi bii di WhatsApp normal lañ leen wan bu bees bu ci am bii tamit lañ leen wan ñaar yu bees yi nga xamante ni tamit am nañ si mais am na ñaar yu am si bii nii te amul si WhatsApp bii nii mais am na ñaar yu am na benn bu am si WhatsApp normal bi te amul si WhatsApp business bii nii léegi fan la ñu doore mooy dañuy dem directement si WhatsApp normal bi buñ duggee fii si WhatsApp normal bi fii da ngeen di gis fii nii si koñ bi nii fii da ngeen fi gis 3 personnes nii quoi fii moom la ñuy wax communauté fii bu njëkk li amul fi woon mais photo bii nii ngeen di gis nii moo fi nekkoon mais léegi WhatsApp dañoo gën a yombal mbir yi léegi fii boo fi duggee gis nga lim lay bindal fii présentation de communauté lan mooy communauté nag communauté mooy par exemple boo ñëwee fii si description bi di nga gis fii nii Galsen High Tech bii nii ab benn groupe la quoi lii groupe la bu fekkee ne yow professeur nga wala moo xam loo doon lu ne bu fekkee ne da nga yor ay groupe bu nekk bu ne nga bëgg faa dem jàngale li nga fay jàngale wala nga dugal fa lu nga fay dugal xam nga loolu day métti léegi nag moo tax WhatsApp indi leen lii pour mu yombal leen li nga xamante ne mooy liggéey bi léegi fii boo fi ñëwee da ngay ñëw fii ñu bind lancer votre communauté maanaam bu ñu nee communauté nag mooy li nga xamante ni nit ñu bëri lañ nga bëgg leen dajale si benn bërëb par exemple da ngaa yor 5 groupes wala 3 groupes ñëpp mën nga leen ne boole benn communauté boobu lu muy tekki maanaam bu fekkee ne da nga vocal groupe yëpp a koy jotandoo comme par exemple bu ñu lancé woon ni mais nag par groupe rek lay demee quoi du dem par personne par groupe rek lay demee waaw par groupe la léegi da ngeen gis ni yéen di yii nii organiser des groupes connaissez fii mu bindal la fi créer des descriptions ciblées gis nga fii mu bindal la communiquer avec tous les mondes même time gis nga fii nii quoi dernière option bi mooy bi ci ëpp sens maanaam mën nga wax ak adduna bi yëpp si même heure mooy li ma doon wax léegi quoi bu fekkee da ngaa yor ay groupe yooyu ne yëpp benn message bi ñëpp mën nañ ko jotandoo léegi pour nga def ko da ngay ñëw fii nii ñu bind démarrer léegi fii nii mooy nekk turu li nga xamante ni mooy communauté bi turu communauté bi Galsen High Tech rek voilà léegi fii nag mooy description quoi bu ñu nee description nag mooy lan description mooy li nga xamante ni mooy li tax a jóg groupe bi rek li tax a jóg communauté bi li nga tax a jóg rek ngay tënk fii quoi voilà technologie en wolof voilà muy nii léegi tënk nañ ko ni bind nañ turu communauté bi bind nañ li nga xamante ni mooy description bi si lu muy yëngu ci kaw gàttal léegi fii nii mooy photo profil bi fii ngay dugalee photo profil bi léegi boo defee loolu ba noppi da ngay ñëw fii nii ba suivant léegi gis nga bu fekkoon ne yor na ay groupe yu bëri fii nii da ngay gis comme Galsen High Tech fu mu nekk nii yeneen groupe yi dañuy renseigner fii quoi mais gis nga lu mu la bindal fii créer un nouveau groupe maanaam nga créer benn groupe bu bees boo xamante ni mooy tax nga mën a dugal groupe boobu si communauté bi fii lu mu la fi defal ajouter des groupes existants maanaam nga dugal fii nga ajouter fii groupe boo xamante ni mu ngi dox léegi comme groupe yooyu yëpp benn amu ci léegi nan la ñuy def bii nii la ñuy ajouter voilà nañ ko ajouter fii nii léegi buñ ko ajouter foofu ba noppi ñu dugal ko foofu voilà léegi buñ ko defee foofu ba noppi léegi ñu ñëw fii nii ba suivant encore léegi voilà léegi dugg na léegi ñu bësaat fii nii pour mu mën a activer wu quoi voilà léegi gis nga lim ñu bindal fii
voir la communauté. Voilà léegi communauté bi créé na ba mu noppi léegi bind nañ li nga xamante ni mooy turu communauté bi. gis nga communauté bi 2 groupes lañ si ajouté gum mais mën nga si ajouté 10 groupes mën nga si ajouté groupe yu bëri. Voilà yaakaar naa ne kon sama gars yi comprendre ngeen li nga xamante ni mooy option boobu noonu am ci li nga xamante ni mooy WhatsApp normal bi. voilà léegi ñu dem ci beneen bi muy WhatsApp business. léegi WhatsApp business buñ siy duggee ñu ouvrir ko. léegi buñ ko ouvrir nii da ngay gis ne fii nii tamit fii ngeen di gis lii nii mel ni genre magasin nii lii nekkul fi woon mais photo bii nii moo fi nekkoon. fii lu muy jëriñ maanaam bu fekkee ne yow mi nga xamante ni business nga parce que WhatsApp businessman yi mën nañ ne ñoo ko tax a jóg wala ñoom ñoo tax ñu créé ko. businessman yi ñuy yëngu ci wàllu commerce wàllu mécanicien métallique ak loo nekk loo xamante ni dañ ci business rek looloo ko tax a jóg quoi. léegi fii nii mooy lan profil professionnel lii nii yëpp yaakaar naa ne waxoon nañ leen nan ngeen def ba paramètre ko. bu fekkee ne seetaanoo ko vidéo bi lien bi ngay njëkk a jot ci vidéo bi ngay seetaan lien boobu noonu boo ko seetaanee di nga comprendre nan ngay def ba ak paramètre sa li nga xamante ni mooy sa WhatsApp business. voilà gis nga lii nii yëpp mën nga ko see defar bu fekkee ne defagoo ko woon léegi bu fekkee ne def nga ko ba noppi nag voilà kon maanaam mën nga see defar yeneen yoo xamante ni gis nga faire de la publicité sur Facebook. fii nii maanaam boo fi dugalee article comme catalogue yi nii mën nga koo def publicité bi en même temps muy jàll ci Facebook bi waaye di jàll tamit fi nga xamante ni mooy ci Instagram bi. voilà kon option boobu it bu jàllee dañuy ñëw fii nii ci 3 points yi bu ñëwee 3 points yi ñu ñëw fii nii paramètre bii nag mooy 3e option bi mooy 3e paramètre mooy dernier tamit paramètre bi nga xamante moom lañ leen di wan tey. léegi bu ñëwee foofu nan la ñuy def dañuy bës fii nii ci profil bi bu ñëwee ci profil bi di ngeen gis ne lii nii mooy photo profil bi mais lii ci ginnaaw nii di ñuul nii nekkul ci woon bu njëkk photo bii rek nga daan gis. lii ci ginnaaw nii mooy lan mooy photo de couverture. photo de couverture képp koo xamante ni yaa ngi connecté Facebook yaakaar naa xam nga luy photo couverture parce que Facebook boo defee benn photo day am beneen photo boo xamante ni mooy nekk ci ginnaaw moom la ñuy woowee photo de couverture. léegi nag WhatsApp nag léegi da koo indi ci paramètre am ci mise à jour bu mujjëm bi quoi dugalaale ko ci. léegi am na ñoo xam ne nag jotoon nañ ko bu yàgg mais ñun ñu ngi koy door a jot. léegi nag nan ngay def da ngay ñëw fii nii fi crayon bi nekk nii nga bës ko léegi boo ko bësee da lay laaj pour nga ajouter maanaam pour nga modifier sa photo profil bii nii ngeen di gis wala nga ajouter photo de couverture. léegi ñun parce que photo de couverture la ñu ajouter léegi ñu bës foofu buñ nga bësee ñu choisir dem galerie. léegi buñ choisir ñëw galerie ba noppi léegi ñu def photo bu ñu bëgg. voilà léegi ñun photo bii nii lañ ci bëgg a def. léegi nan la ñuy def dañuy bës fii nii terminer ñu xaar moo chargé ko. voilà gis nga voilà léegi photo baa ngi nii am nañ photo profil am nañ photo couverture. voilà léegi rek maanaam mise à jour bu bees boo xam ne nii la WhatsApp def nañ ko seen dernière mise à jour. bu fekkee ne amugoo ko mën nga dem Play Store nga mise à jour li nga xamante ni mooy sa WhatsApp. kon mbokki tey vidéo bi tey foofu lay yem ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo incha allah waaye balaa loolu ñu ngi leen di wax ngeen di continuer di abonné te activer cloche de notification bi ndax dellusiwaat nañ incha allah ak yeneen astuce yoo xamante ni yu am solo lool lay doon jaa ngeen jëf sama gars yi.